bu leen fàtte ngeen abonné seen chaîne YouTube Touba Xam-Xam TV te ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gis. ginnaaw bi nga xamee ne kaay corona yi dafa yokkuwaat yokk bu jégg de ca fële réewum Siin yenn ci réew yi lu mel ne Allemagne ak Inde commencé ñoo jël seen matukaay yu rëy rëy ngir bañ feebar bi del duggaat seen réew. ndaxte réewum Siin seetlu na corona bi dafa yokkuwaat yokk goo xam ne dafa jégg dayo ndax lu toll ci diirum ñaar fukki fan lu toll ci 250 millions cas xew na foofu ci réewum Siin. jamono ji ñuy wax ak yéen àddina bi yëpp tiitaat nañ jàpp nañ ne corona bi mën naa nekkaat lu jégg dayo ci réew yi ba tax na soo demee ci réewum Siin tàmbali nañ seen nguur ga ñuy commencé di yónni docteur yi ñuy dem ci kër yi rawatina ci ñi nga xam ne dañoo jëm mag dañuy dem ci mag ñi di leen jox xaalis di leen ko neexalee ngir ñu mën a nangu ñu defal leen vaccin corona yi. moo tax soo demee Siin léegi nag commencé nañ nit ñi commencé waat nañ nag di gën a fonkaat takku masque yi ak nit ñi tamit ñu commencé di tiit jàpp nañ daal corona songaat na ak doole yoon wi nag moo gën a metti yoon wu njëkk wa. ndax xam nañ ne Siin fa la corona bi tàmbali woon ñetti at ci ginnaaw ki corona njëkk dal ci àddina Siin la nekk fa la commencé di jógee nag di tasaaroo ci àddina bi ba daj fépp. léegi nag réew yi tiitaan nañ jàpp nañ ne soo wattuwut corona mën naa songaat réew yi nag ak doole. ñu dellu fële ba réewum Amérique nag fi mu ne nii njaaxle dugg na ci réew ma ndax neige yu métti bi nga xam ne moo fa wàcce neige bi mi ngi wéy di wàcc lu toll ci 1 million kër yoo xamee ne courant bi coupé na ci ñoom ndox mi tamit coupé na am na nit ñi ñu bari faatu nañ ci. naka noonu tamit oto yi dem beeg dëkk bi mi ngi commencé tàggateem di am problème ba tax na sax yenn oto yeeg yooyu dañ leen di puus dëkk ba dafa mujj neige ba jaaxal leen. loolu it moo waral lu toll ci 1700 vols yu ñu annulé 1700 avions yoo xam ne waroon nañu tukki dem bitim réew dañ leen a mujj annulé ngir sababu neige bu métti boobu nga xam ne dal na ci réewum Amérique. rawatina foofu ci état boobu ñuy wax New York rawatina tamit ci dëkk boobu ñuy wax Buffalo. président américain bi di Joe Biden mi ngi décrété cas d'urgence ca New York ngir mën a xettali nit ñi ci glace gu métti gi nga xam ne wàcc na seen kaw. kon ñu dem ba fële ci réewum Japon nag ñi ngi fayeeku société américain bu mag bi di Apple ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy defar iPhone ñu ngi leen fayeeku lu toll ci $98 millions. li waral lool nag mooy Apple jaay na ay appareils yu bari yoo xamee ne jaay na ko ay étrangers yu nekk foofu ci réewum Japon étrangers yoo xam ne dañ koy jënd di ko jaayaat. te ñoom seen loi bi am na loi boo xam ne day baal étranger yi ñuy fay impôt fekkee ne da nga nekk étranger ci dëkk ba te defoo fa lu ma juróom-benn weer waaye nag dañoo seetlu ne ñooñu étranger yi di ko jënd nag dañ ko jënd ngir di ko jaayaat te loolu loi bi waxu ko su fekkee da nga koy jënd di ko jaayaat daal duñ la baal impôt yi moo tax ñi nga xam ne iPhone jaay na leen si ay appareils te laaju leen impôt ca lam leen jaay gouvernement boobu di gouvernement japonais ñi ngi laaj société Apple mu fay leen impôt yi. parce que étranger yi jënd jaayaat bokkuñu ci ñu baal ñuy fay impôt yi. lu soxal xibaari biti réew ba tey njaaxle gi nga xam ne àddina bi am nañ ko ci diggante xeex bu war a xew ci diggante Chine ak Taïwan njaaxle googu mi gën a yokk ndax Chine ci biir ay exercice militaire yoo xam ne doon na ko def yebal na lu toll ci 71 avions de guerre lu toll ci juróom-ñaar fukki avions de guerre ak benn ak juróom-ñaari bateau yebal na ko ci dëkk boobu di Taïwan ngir def seen ay exercice militaire kon njaaxle gi nga xam ne daal àddina bi am nañ ko mi gën di yokk. loolu lépp Siin def na ko ci diirum 24 heures ñaar fukki waxtu ak ñeent. dañuy dem fële ci réewum Tunisie nag population bi ñu ngi wax ne ñu ngi préparé seen ay manifestations yu mag contre ay ndogal yoo xam ne ay décisions yoo xam ne état bi jël nañ ko ci ñoom ànduñu ci. lu soxal tamit guerre bi diggante Russie ak Ukraine ba tey ñu wax ci loolu maanaam réew yi pays occidentaux yi di Europe ak Amérique ñoom teg nañ seen ay daan yu bëree bëri yoo xam ne teg nañ ko ci kaw Russie. bokk na ci daan yooyu mooy dañoo décider ne duñ nangoo importer dara loo xam ne dañ koy jëlee ci réewum Amérique wala ci européens yi di ko dugal ci réew moom di Russie ak yeneen daan yu bëree bëri yu métti yoo xam ne waral na lu toll ci 410 sociétés étrangères yoo xam ne nekkoon nañ di liggéey foofu di dàq seen wërsëg foofu ci réewum Russie dañoo mujj daw génn réew ma dem seen yoon ndax daa mujj nag maanaam seen liggéey mënatut a dox. lu soxal xibaari bitim réew dañuy dem fële ca réewum Égypte fii ñuy wax Darul Ifta al Masriya te mooy
kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu lépp lu aju ci laaju lislaam maanaam képp koo xam ne am nga laaj bu la jaaxal ci diine sa diine ñi nga xam ne ñoo la ciy gàgganti ca Égypte ñoom la ñuy wax Daaru Ifta Masriya ñoom ñi ngi wax ne l'islam terewut ci jamono ji nga xam ne dafa nekk feetu chrétiens yi nga di leen ndokkeel ci seen feet googu loolu dara nekku ci l'islam terewu ko ndax dafa doon loo xamee ne dafa bokk ci dëkkaale gu rafet. donte sax am na ñoo xam ne dañoo taral diine ba tax na dañ naan jullit bi sañoo ngay ndokkeel sa koo xam ne nekkul jullit ci feetam waaye loolu l'islam bañu ko amul benn jafe-jafe soo ko defee daal def nga lu rafet ndax dafa bokk ci li nga xam ne day gën a rataxal diggante bi day gën a rataxal dëkkaale bi. su dee fële ci réewum Égypte li ñuy wax tremblement de terre am na fa waaye nekkul nag tremblement de terre bu am solo fi ñuy wax dëkk bi ñuy wax Janubu Sina suuf si yëngu na fa waaye nekkul yëngu bu am solo yëngu gu ndaw a ndaw rek la. lu soxal wàllu guerre ba tey diggante Russie ak Ukraine ñoo ngi wax ne feeg ñaari weer ci fin mois de février bi bëgg nañoo amal benn sommet international boo xam ne dañuy dem Nations Unies ñu waxtaanee naka la ñuy jeexalee diggante guerre bi diggante Russie ak Ukraine. lu soxal xibaar bitim réew ba tey kii di ministre affaires étrangères bu Russie mi ngi wax ne Amérique mi ngi dox di def ay pexe ngir rey seen président bii di Poutine président Russie bi américain ñi ngi def seen pexe ngir rey ko waaye ministre affaires étrangères bu Russie mi ngi avertir mi ngi artu américain yi di wax ne suñ moytuwut tànki jéego yi nga xam ñu ngi koy dox diggante mbëkkante bu métti mën naa am ci diggante Amérique ak Russie ay bomb mën naa tàkk. dañuy dem fële ba réewum Siin ñoom ñi ngi wax ne quarantaine bi nga xam ne doon nañ ko def ñuy tukki ñëw ci réew ma voyageurs yi nga xam ne ñoo doon dugg ci réewum Siin nga xam ne suñ masaan ñëw dañ leen defal quarantine ngir jël seen matukaay ci corona bi waaye léegi loolu nee nañ wax nañ ne dinañ ko dakkal ci mois de janvier bi di ñëw lu à partir di tàmbalee ci 8 janvier ci 2023 bi dinañ dakkal gépp quarantine goo xam ne daa dañ ko def voyageurs yi dugg ci réewum Siin. lu soxal xibaar yi ba tey dañuy wax ci loo xam ne day dal nit ki ci foie day dal nit ki ci res maanaam dañoo wax ne am na lekk yoo xam ne soo koy jëfandikoo day baax ci yow day tax sa foie bi maanaam du am du am cholestérol dafa am cholestérol bu bari boo xam ne mën naa gàllankoor liggéeyu reesu doomu aadama ba juróo koy jafe-jafe juróo koy gàllankoor yu bari ci wàllu wér-gu-yaramam waaye nag lii ñuy wax laaj sooy jëfandikoo laaj nga di ko lekk ak tamit ngay jël taille vert nga di ko naan loolu dafa baax loolu ci doomu aadama day tax foie bi du am benn graisse bu fa mën a dajaloo ba di la lor sa wér-gu-yaram. lu soxal wàllu xibaar ba tey dañuy wax lii di naan café baax na ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe nooyi ñi nga xam ne dañoo amee asthme wala suñu nooyi dañu am jafe-jafe nooyi di naan café gu tàng baax na ci ñoom naka noonu itam di naan jinjeer boo xam ne da ngay baxal ndox mu tàng def ci jinjeer ak suukar nga naan ko baax na tamit ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe nooyi. lu jëm ci wàllu xibaar ba tey dañuy wax ci naanaa nga di ko baxal di ko naan baax na ci loolu day resal li ngay lekk day tax tamit sa biir bi du def ngelaw du def air loolu lépp mboolem gaz yi nekk ci biir bi day ñëw di ko dégager. ñu xam ne naanaa baax na ci koo xam ne da ngay faral di seere tamit wala ngay sa xel di tee wala ngay wàccu soo koy jëfandikoo di ko baxal di ko naan mën naa saafara loolu. ba tey lu soxal wàllu xibaar dañuy wax ci maanaam ki nga xamee ne dafa ñàkk deret am na ay signes yoo xamee ne su ko nit ki gisee ci boppam mën naa jéem a dem seeti ko docteur xool ba xam dafa manqué deret wala mu jéem a seet ñam xeeti lekk yi nga xam ne su koy lekk dina ko may deret. bokk na ci signes yi nga xam ne su gaaree nit ki bay boobu mu seetu boppam ba xam lan moo ko dal mooy su fekkee ne yow da nga gaaw a sonn loo def rek da nga yëg sa bopp coono bu méttee métti effort bu ndaw soo ko defee sonn loolu mën naa nekk signe bi wane ne yow da nga manqué deret. ñaare ba itam ki nga xamee ne tamit loo def lu mu ndaw effort bu ndaw loo def rek da nga gis sa xol bi di daw bu gaaw di tëf-tëfi loolu tamit signe yi wane ne nit ki dafa manqué deret. naka noonu itam koo xam ne tamit dafa mënta concentré wu fu mu toll maanaam su fekkoon ne doon lire tey benn téere wala muy déglu benn waxtaan mënta fexe ba xelam concentré wu ci benn affaire kooku tamit loolu mën na li koy war a léeg-léeg mooy ñàkk deret mën na ko war loolu mën naa nekk ci signes yi. naka noonu itam ki nga xam ne tamit dafa manqué ay nelaw mënta su tëddee guddi daal mënta fexe ba nelaw wala ay nelaw bareetut loolu tamit mën naa nekk signes yi wane ne nit ki dafa manqué deret kon mandarga yi daal koo gis sa bopp mën ngaa dem nga seetu ko docteur wala nga jëfandikoo ñam yi nga xamee ne dalay may deret. lu soxal xibaar yi ba tey ñu wax ci xaalisu dollar bi nga xam ne jamono ji dafa yéegoon ba mujj cher lool dollar bi nag tey ci bisu talaata bi bisu mardi 27 décembre 2022 bi dollar bi mujj na wàcc ci dëkk yu bari. bokk na di gën a fees ci xibaar yi biti réew yi dañu dem fële ba ci réewum Ukraine nag lu toll ci juróom-ñeenti millions ci doomi réew ma am nañ jafe-jafe courant loolu nag li ko waral mooy guerre bu métti bi nga xam ne xew na ci diggante Russie Ukraine moo leen jural ñi jafe-jafe am courant kër yu bari daal amatuñ courant.